اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ba tey ñu ngi woon ci bëggeelu Mawlana Islaam Alaaji Ibrahima Ñas ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu woon ci ayaati li xayril xalq dañ ko commencé nag démb te jeexagut waxtu wi dam ñu mottali ko bon tey bàyyi di waxee ne wa ayna dawaa sawqi yaa jirati ayna bi bàyyi di radiyallahu anhu mu ne wa ayna dawaa sawqi ana kan mooy faj suma cofeel bi yaa jirati yéen samay mbokk ana kan mu may fajal suma cofeel bi nga xam ma feebaru cofeel bi feebaram mooy bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa jirati yéen samay dëkkandoo ayna ana kan ci yéen moo may fajal suma feebar bi mu ne wa sawqi suma cofeel ila saakal jannaabi jëm ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dawaa u faj ko lu haram la suma cofeel gi nga xam ne wala bëgg yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ne jëm koy faj wala faj ko lu haram la fala narju te yaakaaruma it sifaan ak saafaraam feebar la boo xam ne yaakaarut ak saafaraam waaye nag balaa was naa tiitu tit ci feebar boobu nga xam ne moom la feebar muy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne salawtu ëppal naa anil bii di lisaani walis li ñu yaxali te mooy jongama yu taaru yi wala yu ñu rafetal yi lépp lu ñu rafetal rek mu ne ëppal na loolu mata ara waxtu nga xamee ne gis naa jamaal ka sa taar Abdullahi jaawab yàlla bi ba mu gisee taaram yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la fàtte lépp luy taar te lépp luñ taaralit luñ ne dafa rafet rek loola mu ngi rafetee ci rafetaayu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye boo xasee ba gis taaram yonent Yàlla Muhammad nag dootu la gisee te dara dootu mën a rafet ci sa kanam Abdullahi jaamab yàlla bi husnan ci taar ala husnan ala ci kowe husnan ci taar luy taaru rek yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a taar kanamam googu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne benn bis Aïsatu daroon ñaw yéreem puso bi réer ko ci guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dugg ci biir néeg bi rek leeraaye xar kanam bi moo feeñal puso boobu nga xam ne moo réer ci guddi gi loolu nag am na saahir ni ma amee saahir noonu la amee baati mu ne salaatu yal na yàlla dolli xewal wa tasliim ak mucc xewal ak mucc yàlla na nekk ali ci mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sarmadan ba faw maal ali ànd ak ñoñam wal asaabi ak i saabam xarnan cig maas ala xarnan ci ko maas ay ñoñam kawe nañ mboolem maas yi mooy
mooy xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xarnu bi gën ci xarnu yi ma xarnu yonent yàlla Muhammad xeet bi gën ci xeet yi mooy xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayru ummatin uxrijat linnaas ndax la xeet bi gën ci xeet yi mooy xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Baay mu ne fa afdalu mab'uusi aji gën ci ku ñu yónni mi ne laay tukki ci yàlla seydi suñu sang kooku mooy Muhammad soo ko xamut Muhammadul mooy Muhammad Abdullahi mooy jaaw yàlla bi wax na la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu demee ci pays ba yàlla foofa jaam la fay tudd su wàccee ci pays mbindi fii nag sa ab sang la waaye mu ne moom nekk jaam ci pays yàlla ba moo ko gënal wàcc nekk ab sang ci pays mbindi fi ndax pays yàlla ba foofu lay doon lekkoo waaye fii moom nit ñi ñooy doon lekkoo ci moom te kenn ku nekk rek fi ngay doon lekkoo moo la war a gënal fi nga xam ne yow doo fa doon lekkoo waaye dañuy jëlee ci yow donte nag ku ñu jëlee ci wit yaa ngi yokk waaye moom moo ko gënal ndax nekk gi nga xam ne ci la nekk ab jaam ci la ñu andilee lépp lu ñu am ci la ñu ko andilee kooku bu fekkee nag xamuloo ko man ka nga xam ne joodi tabim husnan ci taar Abul Basri mooy bàyyi mbindi fi almifdaalu kër aji gën nga xam ne aadamu tantôt mu ngi ci suufam bi awlaadi ak ay doom Abul Basri bàyyi mbindi fi almifdaalu kër aji gën te mooy yonent yàlla aadama tantôt mu ngi nekk ci suufam bi awlaadi ak ay doom turan ñoom ñëpp yelloo su ñu ngi làqu bi ci yonent bi yeneen ci jamono yonent yàlla Adama ak mboolem yonent yi ñëpp ñu ngi làqu ci keppaar yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne wa kullu nabiyin bépp yonent xaala dafay wax na nafsi sama bopp wa ummati yonent yàlla ma yaqulu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ummati wa yaqulu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ummati yonent yi yëpp dañuy wax naan sama bopp nafsi buñ da waree yonent yàlla Ibrahim mu ne man maa reyoon mu ne man kat keroog bi nga xamee naa ànd naa ak suma soxna Saara bañ ma laajee ndax kii sa soxna la daf ko tontu na ko kii suma jigéen la te soxnaam la woon mu ne ñu dawal yonent yàlla Isa yonent yàlla Ibrahim la waraloon dafa amoon benn buur boo xam ne bu kàccooroon la jigéen jum gis mu rafet rek daf koy nangu yonent yàlla Ibrahim nag mu àndeeg Saara du tukki bañ buur bi jël soxna si mu jël soxna si ci boppam dal di ko dugal ci biir gaal gi ba pare tëj ko ndey waroon bu duwaañ yi maanaam gardien yi duwaañ yi ñu xool laaj ko lan moo nekk ci sa biir mu ne samay bagage moo nekk ci biir ñu ne ko waa bon nag bàyyi ñi tijji ko may ñi ñu tijji ko ñu fexe ba jël caabi ji tijji gaal gi fekk fa saara bañ
fa fekkee saaratu rafet lool ndax dafa bokkoon ci jigéen ñi nga xam ne moo gën a rafet ci jigéen ñi jamono moom itam ñu ne ko kii de bana baax ci buur bi bañ ko yóbboo ci buur boobu gis ko buuru kàccoor boo dal di ko gis ne dafa bëgg an laaj ko na ko waaw ndax kii sa jabar la wala mu ne kii sama jigéen la loolu yëpp mu ngi ko doon layal ngir bëgg mu mucc di ko kàcc buur boobu dal di gisee nag ne mu ngi bëgg ànd ak moom dal di jël loxoom yi rek dal di ko teg ne mu ngi koy teg ci Saarata moom boobu lañ jiw ñoo di Saarata maam tàqale ko ak Ibrahim waaye yàlla wuññi na benn rido boo xam ne mu ngi ci diggante Saarata ak Ibrahim ba lépp lu ñuy def Ibrahim rek lu ñuy def Saarata rek maanaam Ibrahim nga jàkkaarloo ba buur bi njëkk yëkkati loxoom ne mu ngi koy teg Saarata loxo yi dal di wow mu dal di ñaan bañ bàyyi ko delluwaat ko loxo yu muy dee yooyu waaye taarab Saarata bi tax na mu ko bàyyi mu dellu ne mu ngi koy jegewaat ci saa si mel ni koo xam ne dafay daanu xaddum jinne dal di fatt ci suuf yaram yëpp dal di wow koŋ mu ne waaw yow daal ndeke borom ak njabeer nga waaye léegi su ngeen ma bàyyee su ngeen ma delluwaatee su ma jëf ji danaa ko bàyyi ñu ko delluwaatee ji moom ji ci la ko buur boobu doog a bàyyi wax jooju moo waxoon nag ne biñ ko laaja na ko ndax sa jabar la mu ne sama looloo ànd mu ne samay bagage wax na dëgg bagage am la ab yeneen tudd wax ko ku dul dëgg waaye wax ji dafay xaaju dégg waaye laaj gi mu ko laaj na ko kii sa lan la sa jabar la mu ne ko sama jigéen la mu ne loola sax xamul ndax dañ ko topp wala duñ ko topp loolu doy na ko diggante moom ak borom ñu dawal yonent yàlla Iisaa ne man ka dama fa jógee samay ñoñ ne man yàlla la sama yaay yàlla la man doomi yàlla la loola it xaw ma ndax loolu fan la de mujj ak sama borom loolu doy na ma man sama diggante ak sama borom buñ demee loolu yëpp safara ñu ngi ko jéng juróom-ñaar fukki junne ceeb waaye mu ngi fiq ngir bëgg a jeexal xeet wi kuñ daw ci yonent yooyu rek Aadama ñu dawali ko moom bi nga xam ne mooy baay bu njëkk wi moom itam wax ne man la yàlla tere woon ma lekk garab googa ci biir aljana ma lekk ko loolu xamoon ndax yàlla dana ma ko jéggal war ma ko jéggal ñu dawal yonent yàlla Moussa ne man kan maa rayoon xitti yu ba te loolu xamoon ndax dañ ma ko jéggal wala duñ ma ko jéggal kuñ dawal ci yonent yi rek yaa ngi naan nafsi wata bàyyi ne wa kullu nabiyyin qaala nafsi waaye nag yonent bi moom lan la wax ummati sama xeet moom waxul boppam waxul waaye sama xeet la wax yal nañu yàlla xeer yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam su ko defee ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow la yàlla waxoon na ko sal tonta laajal ma jox la yow la yàlla joxoon inna a'taynaakal kawsara yow gaawal nga xettali jaami yàlla yi balaa safara di leen jeexal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg ne mu ngay julli pour julli ñaari rakk ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey du bisab julli laajal lool la ira ñu jox la sal tonta laajal ñu jox la ci saa si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëmm na juróom-ñaar fukki junne xeet maanaam juróom-ñaar fukki yooyu ba léegi ñi juróom-ñaar fukki junne yi rëmmaat juróom-ñaar fukki junne yi dërëmaat juróom-ñaar fukki junne ba pencam yàlla juróom-ñaar fukki junne yooyu noonu la ñuy rëmmooyee maanaam xettali loolu yëpp ñu ngi ko amee ci xeetu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo tax benn sufiyanke mos naa wax loolu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ne li la yàlla may te yàlla ma wax ne
borom bi tabaraka wa taala moo ko wax na ko yow yàlla yow danañ la jox ba nga gërëm yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda danañ la jox yonent bi ba nga gërëm ban bu fekkee ne yonent bi am na kenn ci xeetam ku dugg safara rek bon liñ ko may ci ay yitte maanaam daraja jiñ ko may maanaam liñ ko may bon darajaam daf ci àggu waaye bu fekkee ne darajaam àgg na fa kon kenn ci xeet yi du dugg safara wax jooju mu waxoon sax dañoo mujj tuur deretam ngir ne dafa murtad moo tax bàyyi ne yaqulu rasulullahi wa ummati wa ummati sama xeet yaqulu rasulullahi yenente moom dafay wax na sama xeet akrim teralal fii ci moom ayna akrim bi ayna teralal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne fa barahaamu nag abdullahi jaamab yàlla buy biliq wi aji làqu la biliq wi aji góor la ci wetam laa isun aji làqu la ci moom fala yaxtasi ndax dana ragal fala yaxtasi du ragal mukk naaban borom ak sell wa kaydan ak borom a pexe ku làqu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ragal borom ak sell ak borom a pexe non wala ay na te doo ragal it kuy rey doo ragal ba tey dee mbay mun a ara gis naa an na nii naka man Abdul Malik jaama buur bi la xaqiqatan ci dëgg-dëgg fala san déet cër lil axyaari ñaal leneen fil xalbi ci sama xol wala sayna déet maanaam sikki sakki ba tey maanaam amul benn cër boo xam ne nekk na ci xolam lu dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may googu na yàlla may ko ci lay wax ne wa saalika loolu nag fadlullahi ngënalal yàlla la xadastu waxtaan ndax danaa ko waxtaane saakiran ngir sant yàlla ba faxran bu fekkoon ne pugare wu la it ba faxran maa ngi koy pugare woo bi àq ci dëgg pugare wu kenn ku nekk dafa am looy pugare woo waaye moom bu fekkee ne loolu daf ko wax ngir sant yàlla te bu demoon bu fekkoon daf ko wax ngir pugare wut daf ko pugare wu rek ci dëgg la ko pugare wu wala bi soxda pugare wu ko ngir soxda wala lub naa pugare wu ko ngir lub naa aw soxda ay jongama lañu moom yoo xam ne kenn ku nekk da nga daan pugare wu ngir ñoom ñi gis la pour mën laa xool pour mën la bëgg ñu bëri maanaam ñu ngi pugare wu jongama tax ñuy pugare wu waaye moom pugare wut ko ngir loolu duut sonda waaye duut lub naa kon nag mu ngay tëj ñaan nga ne ala ahmadin yàlla nekk ci ahmad wa alin ak ñoñam wa sahbi ak saabaam daa iman ba faw salaatun xewal am da nga koy jiital salaatul xewal wa taslima ak mucc ala ahmad yàlla nekk ci ahmad wa ali ak ñoñam wa sahbi ak saabaam daa iman ba faw tun nafa boo xam ne dana jeexal lan naa ñaar ñi xëy naa tun nafa boo xam ne dana effacé lan naa ñaar ñi xëy naa kiraayi comme ni mu ko jiitalee woon hayaati li xayri xalqi man sansal xëy naa wa masaqa amru bulli isorfal may na allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima bon insha allah dañ koy topp par buntu ndax ngeen mën di ko dugal allahumma salli ala sayyidina